folklorique Ndiaye Fatou Ndiaye Baye Fall kawoon Moustapha Faye le jeune tambour major de Ndoubor ndeysaan lendemain Korité 2025 lambu Saate Wali la ndeysaan Saate Wali production ndeysaan Moustapha Faye le jeune tambour major de Ndoubor Ndiaye Fatou Ndiaye Baye Fall waaw waaw waa Saate Wali production bi noonu sunu grand Assane Ndiaye ak Modou Sarr bu Général TV ndeysaan ñoo ngay battre seen doomu ndey kooku sunu frère la Moustapha Faye le jeune tambour major de Ndoubor
nun te président tegaat na nun laal yoon ndeysaan borom Mbour Géej ndeysaan laal yoon sante Maria Fatou Ndiaye Baye Fall borom kawo ndeysaan doomu ndey Aliou Sène waaw waaw dara defu kawoon lay doon laal yoon borom biir Arène TV ndeysaan moo ñëw jàppale si doomam Modou Sarr bu Général TV moom laal yoon waaw waaw talent feeñ na foofu ndeysaan waaw waaw Let's go.
Diatta ngi noonu borom Ndofane Nar Diatta Sow waaw Lion ak Diatta Sow ndeysaan ñooy yëngal noonu waaw waaw Goni Diatta